neena bu gisee womat bakkanam jafe ko aw ci yoon jafe ko na wéeru ci yàlla rek làqu ci yàlla te xam ne yàlla moom lépp ci loxoom la nekk moo ko mën a tawfiixal moo ko mën a jubal ba mbiram baax mbiram jub kon nag lu mën di xam ci boppam ci lu rafet ak lu ñaaw lépp rek na wéeru ci yàlla tey góorgóorlu te yaakaar yàlla xeetali ko rek te bum naagu mukk nag yërmande ndax naagu moom ëpp naa def naagu moom mooy tax a yàqule nu mën di mel rek nay am yaakaar ci yërmande yàlla wal fikratu xalaat fi amrillahi ci mbirum yàlla miftaaxul ibadati mooy caabi jaamu yàlla nee na di xalaat kiimtaani yàlla yi ak li yàlla sàkk ak ni muy soppandikoo ci mbir yi dana tax nga gën a jëm ci jaamu ko te sax jëmmi xalaat googu ci boppam sax nee nañu jaamu yàlla gu rëy la goo xam ne moo ëpp xeeti jaamu yàlla yi ñu def ci cër yu bare bari du tee nag muy julli juróom di ci wax farata yi waaye bu ci xeet naafli rek desee daal nee nañu xeetu xalaat lim ko mën a defaral ci ay mbiram xeeti jaamu yàlla yu bari yu mu yëngatu ci yaramam mënu ko fastain da ngay dimbandikoo bi zikril mawti ci fàttaliku dee wal fikrati ak xalaat fii maa ca la nga xam ne ba adahoo nekk na ci gannaawam nee na sa bakkan bu la naree të del jéema baril fàttaliku dee ak li nga xam ne mooy ñëw ci gannaaw dee ci bàmmeel ak dundu bar sax gaag bis penceg yooyu yëpp kay di ca xalaat dana tax sa bakkan nangoo aw ci yoon wa fi ni'mati rabbika ak ci xéewaluk sa boroom xaleeka ci yow wa imhaalihi akuk muñalam la kañeel la wa axzihi akuk jàppam te xëyrika ñeel kurul yow bi zambihi ci bakkaaram wa fi saalifi zambika ak ci aji wéyi sa bakkaar wa xaaqibati amrika ak mujug sa mbir nee na itam del xalaat ci xéewal yi la yàlla xéewal rek boo ci dee xalaat mën naa tax nga di ko bañ a moy ndax ku lay defal lu baax rek boo ko dee fàttaliku doo ko moy da ngay seetlu ne moom kat yaa ngi koy moy rek mu di la muñal te am na ñoo xam ne bañ ko moyee dafa daal di jekki-jekki jëflanteeg ñoom fa saasa ni ki yenn xeet yi nga xam ne ñoom la alquran di nettali seeni mbir te it ngay fàttaliku li nga weesu ci bàkkaar xamoo yàlla baal na la koom déet loolu di ko xalaat baax na lool la gën a mën a dimbali nit nag mooy xalaat ak mujjam nit dafa umpale ak mujjam lool te ak mujj rek am solo kon nag muy xalaatu mujjam te lépp luy tax mu am mujj gu rafet mu di ko jéem lépp lu koy andil mujj gu ñaaw mu di ko moytu loolu da ci xalaat bu baax di ci yëngutu wa mubadarati ma ak njëkkanteeg la nga xam ne xasa ay yakuna xëy na lee mu nekk xad iqtaraba di jege min ajalika te moo di sab àpp te it nee na ngay jéem di jëkkanteeg sab àpp ndax àpp bi moom xamoo kañ la te mën na laa jege lool te àpp dee moom bu ñëwee dara du ko toppale te dee moom mooy yemukaayu pexe yi nga xam ne bu xasee faatu daanaka deseetul dara lu may ñu koy ñaanal ak ay benn jëf yu baax yu mu defan mu koy fekk foofa kon nag nay xalaat ne ab àppam mën naa jege lool ko defee muy njëkkanteeg loola nag di def lu baax kem kàttanam baabu li ab bunt la fil fitrati ci bind wala jikko baatu al fitratu dañoo wute ci lu muy firi am nañu ne al fitratu mooy doxalin wa nga xam ne moom la yàlla tànnal ay yonanteem ñu dëppoo ci di ko doxe ba mel ne dañu leen ko binde am nañu ne al fitratu mooy jikko yi nga xam ne sàmmoonteeg ñoom mooy tax doomi aadama ci mat nekk ci meloom wa nga xam ne moo gën a mat gën a tedd ba tey al fitratu dana firi diine rek ni ki addis bu wax ne kullu mawludin yuladu xalal fitrati képp ku ñu jur rek dañ lay jur
nga andale diine moy andiwale gëm yalla xam yalla gannaaw ba nak ay waajuram ñokay wëlbeuté ca loola waye bu dé ci fi mom man nga né bind bu rafet man nga né jikko wax dañ ci jublu anam yi nga xamné doomi adama war na samonté ak ñoom ndax bind bu rafet biko yalla bind fess bañ jakarlo mom wal khitani ak lakku te mar xaraf wa haqi shahri ak wat kawar wal libasi ak koday wa satri hawrati ak sutul awra wa maag la nga xamne yak tassib dana jokko bi dalika ci lolé ay wax ci buntu bi anam yi nga xamne doomi aadama war na ko sam ndax bind bi ko yalla bind ni mu rafete fess bu baaxa baax saraad mo lay waxna ay alqisalu allati yakmulu biha almar'u hatta yakuna ala afdali sifati ay afdali hayati waxtam durum xaraf ak wat kawar lu ci aju ak koday la ci ay ak la ci ayut ak sang awra ak yu demene yoyu wa minal fitrati bok na ci jikko xam sun juroom man nga ne tam wa minal fitrati bok na ci bind xam sun juroom manam samonté juroom yi dana tax ni yalla bind nit ki tamuy bind bu sel nekul fess bañ rañé ko bok na ca qasu shari bi yemp ay nanu do ay mustas ho mom ak itaru moy itar وهو موم طرف الشهر موي تاتل كورغا المستدير باي اجي ونديلو على شفر ci tuñma la ihfa'uhu du ciagen ak faaga galam neena bok na ci juroom yoyu bu ko yalla defale ay mustas mu sax ci li wër tuñ yi mu di ko jempu ta bañ ko faagaagal moy ta bañ ko wat ba mu set wecc wecc di tax mu ne nak mu di ko jempu ta bañ ko wat ba mu set wecc ba noppi dolli ca wallahu a'lam dafa am ñaari nettali yu bayiko ci ku baax ka yoo xam dañoo xawa wuute tax benn ba dane ahfu ash-shawariba wa a'fu al-liha mustasi wat leen ko ba mu set wecc te lawal seen sikkim moy bayyi sikkim yi mu guddu bañ ko laal bobu nak ci la Abu Hanifa ak Ash-Shafi'i japp amal ben xabar bu bayiko ci ku bax ko andi qussu ash-shawariba jemplen mustasiya mune nak bobu la Malik japp motax mune ay mustas moy kawar gi wër tuñ mi kon dañ koy jemp rek te bañ ko faagaagal maana bañ ko won mo set wecc mune waye nak yalla xam ndax ñaari net li ñëw na fofu ñe top be waye nak bu dé ci yoonu Malik mom man nga tak rek ne dañuy aramal wat ay mustas ba mu set wecc wecc di aramal wat sikim ba mu set wecc wecc amna ku baax ko boole won ci wenn way ne فحلق لحية وشارب حرام تأديب من يفعله على الإمام وات أي مستاس أك وات سكم دفع حرام تكو دف إلمان دي واركو ير وقص الأظفار أك لوي أيوه كوكو موي ñaaral bi ونفس الجناحين أك قص أي كواري توقتان وحلق الحانتي اكوات اب نق بو ñëkke jemp mustasi nga ci tek lay ay wex muy ñaar nga tek ci xus kawru poktaan manam bu fekke poktaan am na kawar mu xus ko sopp nañ ko dako ñentel nak moy wat kawaru naq bi bu saxé kawar mu wat ko wala ba asayit bi khilaqi ghayriha ci wat lu bokku tek mom min shahal jasad ci kawaru yaram bu kawaram saxé feneen fu bokku te naq bi
su ko neexee mën na koo wat ci bëyee tànk bi mbaa loxo bi mbaa dënn bi fu ci am kawar bu ko neexee wat ko wal xitaanu làkku te mooy xaraf sunnatum sunna la li rijaali ñeel góor ña wal xifaadu tonniku makrumatun teraanga la li nisaay ñeel jigéen ña nee na góor taamu nañ ci moom mu xaraf sunna la bu dee jigéen tam sopp nañ ca li ñuy wax tonniku daa am jigéen ñoo xam ne seen sawukaay ci kaw day am lu mel ni xiru ganaar ñu dindi ko nag te bañ a ëppal dindi ga yonent bi digle woon na ko kon yi boo ko boolee mooy juróom yi nga xam ne dana tax ni yàlla bind nit ki fés rafet ñu xam ne yàlla bind na ko bind bu rafet rafet te mooy jemp mustaas yi benn lay wey ñaar kus ay poxtaan moo ko ñetteel wat kawar naq moo ko ñeenteel juróomeel bi nag mooy bu dee góor mu xaraf bu dee jigéen mu tonni ko wa amara digle woon na annabi yonante bi am tuufa bu dee fi lëwal allihiyatu sikkim ba wattu wax farata def ko lëwal wala tu xasat def ko jemp te defu ko jemp yonante bi digle woon na ko amul sikkim mu bàyyi ko mu sax rek di wéy noonu bañ koo wàññi bañ koy def nen te yar ko rek noonu bàyyi ko muy wéy xaala wax na maalikun maalik ne wala ba as ayut bil aksi jàpp ga min toolihaa ci guddaayam ba isa taalam dem gudd na kasiran lool wa qaalahu wax na ko it xayru waahid ku dul kenn min as-sahabat ci sahaaba yi wa taabihiina ak way topp sahaaba yi al imam Malik nee na nag bu fekkee sikkim ba daa bari kawar lool bay bëgg a ëpp li nga xamante ci sikkim nag mas na koo wàññi rek ba mu yem loolu daal nee na di ko Malik waxee itam du moom dong ñenn ci sahaaba yi ak ña toppoon ci sahaaba yi ab li wax na ko ca wa yukrahu def na sibaaxu shahari suub kawar ga bi sawaadi ci am ñuulaay mooy ci lu ñuul min xayri tahrimin ci lul ak araamal am kawaru bopp gu weex walbatiku ñuulal ko bu dee ci gis ci suwaa Malik dañ koy sib kese yem ci bu fekkee ne kooka làqu ca leneen bu ca làqee leneen ni ki war nag ni ki moom mag la bu dem bëgg a takk nag jigéen ju ndaw tax mu ñuulal boppam nga xam ne kon da ko cay nax ne ko man waxambaane laa loolu day araam kon bu fekkoon ne dañuy jihaad ci yoonu yàlla mu ñuulal boppam tax bu ko yéefar bi gisee ragal ko jàpp ne waxambaane la kon dañ koy sopp kon ci takk-takk ñuulal sa kawar fekk mu weexan daal sib rek lay doon bu fekkee làquñ ci leneen luy tax ñu sopp ko mbaa luy tax ñu araamal ko li mu ne min xayri tahrimin nag ndegam sib gi mu wax léeg-léeg ñu wax ko jublu ci araamal léeg-léeg ñu wax ko jublu ci seexlu rek agul ci araamal moo tax mu ne ak sib kese la sibuk seexlu waaye nag du sibuk araamal wala baas ayut bii ca suuf ga bil xinnaay ci fuddan wal katami ak turumbal fuddan moom day xongal kawar ga turumbal moom da koy puural men da koy roosal mais nag bu la neexee sa kawar weex ba noppi nga xongal ko ci fuddan mbaa nga def ko ba mu puur ci turumbal moom xobi garab la bu tudd salam wanaxaa tere woon na arasul yonante bi alayhi salaam ak dugóor ak góor ña xan libaasil xariri wari sol sooy wa taxattumi zahabi ak jaar woo wurus nett li ba ca addis ba daa wax ne ku baax ki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa jëloon sooy téye ko ci loxol ndeyjooram jël wurus def ko ci ab càmmooñam daal dina yaar yi day yàlla araamal na ko ci sama góoru xeet wi nga xam ne kon sooy ak wurus góor sañu koo jëfandikoo waaye nag jigéen moom yooyu yaar yëpp sañ na koo jëfandikoo waxaani taxatumi ak walis jaaroo bil xadidi ci weñ gu ñuul jaaroo weñ gu ñuul ak jaaroo përëm moom dañ koo sib moo xam ci góor la moo xam ci jigéen la ndax dañoo wax ne weñ gu ñuul mooy takkaayal waa sawara
moo tax ñu sipp ko takkaayoo wala ba as ayut bil fiddati ci xaalis ba fi xiliyatin xaatami ci takkaayal jaaro ba wa sayfi ak jeesi wal mushafi aku kaamil wala yu jaxal waaye deful def dalika loolee fii li jaamin ci laab wala sarjin du caagéenu ak teg wala sikkiin du caagéenu paaka wala fi xëyri dalika du caagéenu ci lu dul loolee nee na góor day may nañ ko mu wut benn jaarub xaalis boo xam ne bu mu ëpp diisaayu ñaar dërëmi yoon nag manqué na juróom benni gramme ci xaalis lu jaaro ba diis bu mu ëpp diisaayu ñaar dërëmi yoon te it na nekk benn dañu bañ mu boole ñaari jaaro donte bu boolee ñaar ñëpp ci diisaay ba du mat sax ñaar dërëmi yoon waaye limu na rek dañ koy aaye te aajo muy benn boole ñaam may nañ góor jaarub xaalis boobu ak jaaseem mu xoobe ko xaalis ak ab kaamilam mu xoobe ko xaalis loolu may nañ ko waaye lu weesu loolu nag dañ ko koy aaye mel ne laal di fasam mu bëgg koo xoobe xaalis wala ak tegam wala paakaam wala montaram wala ab jaaro góor sañu ko takk ci wurus mbaa sax jaaro boo xam ne léeg-léeg wurus fee di xaalis sax du ko sañ a takk waaye taxatta mu dana jaaroo an nisaaw jigéen ña bi dahabi ci wurus jigéen moom lépp lu ñu takkaayoo ci wurus xaalis rek yoon may na ko mu wut ko ca takkaayoo ba nu xiyee tereef na ani taxattu mi walis jaaroo bil xadiidi ci weñ gu ñuul day leeral fii ne jaaroo weñ gu ñuul dañ koo sib ci góor ci jigéen wal ixtiyaaru tànn ga mim maa ci la nga xam ne ruwiye net leef na ko fi taxattu mi ci jaaroo ak taxattu mu mooy jaaroo fi yesaari ci càmmoñ ba li ànna tanaawula shay ngir naka yootu dara bi ñam yi nekk na ci ndeyjoor ba fa woo moom yaaxuzuhu dana ko jàpp bi yaminihi ci ndeyjooram wa yaj'aluhu tam koy def fi yesaari ci càmmoñam li ñu gën a taamu nag mooy booy takk ab jaaro nga takk ko ci loxob càmmoñ bi te def ko ci baaraamu sangaleñ ba ndax ndegam loxom ndeyjoor bi moom ci nga yootoo loo yootu kon jaaro bi mën naa nekk ca loxob càmmoñ ba waxtu li fa wóoteef na fii libaasil xas ci koddaayal xas fa ujjiisa dagana leef na ko wa kuriha te sibeef ko xas mooy loo xam ne li ñuy wax garay ak fàllay garay ga daa doon sooy bi yonante bi aaye woon fàllay ji nag doon leneen lu bokkute sooy ni ki doon wuteen mbaa leneen moo tax ñu wute ci nag ñenn ñi daganal ko ñenn ñi sib ko am na sax ñu ci tudd araamal ga wa kasaalika naka noonee alxalamu aw rëdd fi taw bi ca malaan minal xariiri bokk ci sooy idal xatt ndare rëdd wa ar raqi xaway aji sew ba tey bu fekkee da nga doon ràbb ab yére di ko ràbbe lu mel ni wëtteen waaye na nga caa def lu tollu aw rëdd woo xam ne moom da nga ko ràbbe ci sooy bañ araamal ne loolu ba tey wuute nañ ci am nañu wax ne dagan na am ñu wax ne déedéet sañeesu ko lu may nag rëdd woo nga ca boole ca ràbbe ko ci sooy piir ba day rëdd bu sew a sew nga xam ne matul sax yaatuwaay baaraam kooku moom daañu ko jéggale wala yal basu du sañ a sol an ni saawu jigéen ña mina raqiq ci aji sew maanaam ci aji woyof maa loo xam ne yasifuhunna dana leen melal isaa xaraj na ndéem génn nañu maanaam jigéen suñ ko sol yére yoo xam ne jëmm ji tal na sax waaye day am lu feeñ ci yaramam te warta feeñ niki dënd ba wala gannaaw ba wala fenn ci yaram ba rawante na nag li wax nii mooy yére yu sew yu woyof yu yaraax yoo xam ne jëmmi der yaram wa dañ koy mën a xàmmee booy xool rek gis yarama nam mel ci dafa xees mbaa dafa ñuul ndax lam sol dafa yaraax bopp loolu sañee su ko araam na ci jigéen daa war a sol loo xam ne day sàng yaramam bu baax a baax ba noppi day këpp ba nga xam ne lu warta feeñ ci moom rek du feeñ wala yo juru du sañ a diri arrajulu góor isaarahu tubayam batara ngir rëylu wala saw baxoo du caageenu malaanam minal xoyelaay ngir puuk réew araam na ci góor mu guddal tubayam mbaa mbubbam ngir wane ne moom borom daraja la am na xéewal am na daraja am na alal ju bari tax mu guddal ay yére ba muy buubu loolu dafa araam daa tudd nag góor rek waaye nee nañ jigéen tam noonu la
góor jigéen ñoo ci yemoo kenn sañ cee guddal ay mbubum ba muy puubu daal ngir puukare woo wanewu rek wala yekkun na nekk rek ilal ka bay ni jëm ci yaar doyore ya fa huwa moom am foofu moo gën a set li taw bi ñeel malaanam wa at xaate moo gën a ragal bi rab bi ñeel boroomam nee na moom daal lu mu gudd moom yére ya ni ki tubay ja bu weesu dojare yi mën na ko gën a gàtt nag waaye bu weesu dojare yi ndax loolu mooy gën a sàmm yére yi muy set du buubu ci sobe te it mooy tax mu gën a mucc ci yëg boppam mbaa rëy ba yàlla di ko ci mere wayun xaa def ne tere xanistimaali sàmmaayi walis lambaay gu tax waxee te fekk na moom alaaxay di saw bin nekk na ci lu dul malaan neen li ñuy wax istimaalu sàmma xeetu lambaay la woo xam ne ñu ko daan def ci yooyu jamono nee na boo ko defee te fekk jiitaloo tubay jiitaloo menn mbubb dañ koy aay ak araamal boo jiitalee nag jiit laay ni ki tubay mbaa leneen nag daañu wax kon luy àtte ba ndegam bi nga koy def fekk na am loo jiital muy tubay mbaa meneen mbubb ñu koy defee nag mooy yar faxu day yëkkati daalika loolee min jihatin ci wàll waaxidatin guddi genn wayes dulu te muy yoor al uxra wàll ga ca des wa daalika loolee nag isa lam yëkkun ndem nekkut tax tastimaali ko ci woon sag làmbaay tawbul malaan wax fi li fa wóoteef na nag fii ci moom xalaa soobin bu nekkee ci kaw malaan ñi ko xamlee moom mooy day jël rek benn yére teg ko ci benn côté bi bàyyi ba ca des ko defee awraam di feeñ am nañu ko firee neneen waaye lu ci mën doon rek xeetu làmbaayu la goo xam ne ku ko mësaa def daal sa awra feeñ day yomb atte ba nag mooy bu fekkee ne jiitaloo tubay jiitaloo beneen yére day araam nga làmbaay gu mel noonu su fekkee da ngaa jiital tubay nag mbaa meneen balaan nag ñu wute ci ba xam ndax des koy aaye ba tey wax yonante bi aaye woon na ko am dañ koy daganal ndax lam ci bañoon rek mooy awra ja feeñ te ba nga xasee jiital tubay mbaa meneen bubb léegi awra ja du feeñati kon moo tax ñu wutee ci bu fekkee ni malaan jiitu na ko xeetu làmbaay googu seen aada la woon ñoom waaye bu dee ci noonu mbaa ci feneen ba tey bépp xeetu solu wiin woo xam ne bu ko jëmm ji defee rek awaraam yomba feeñ des koy daal di aaye mel ne dara yi ñu sol xam nga ne ku ko sol te jiitaloo tubay jiitaloo dara awara ja feeñ day yomb kon kenn du sañ a sol dara yi kese rek noonu te jiitalut dara muy mbubb mbaa tubay wa yu'maru def na digle bi sattuñ xawrate ci suusural awra muy góor muy jigéen kenn ku ne war naa sàng awraam bu fekkee day julli moom julli gaa yi tax mu war a sàng awra bu dee génn mbaa mu toog foo xam ne kenn mën na ko faa fekk muy góor muy jigéen ba tey war naa sàng awraam ba kenn du ko gis mu des nag bu beroo ci am néegam moom dong ak yàlla te julliwut su boobaa du tee ñu sopp mu sàng awraam ndax rusi yàlla ak malaaka yi nga xam ne ñooy ànd ak moom saa yu nekk wa ihdatul mu'mini tubay aji gëm ila ansaafi saaqayhi jëm na ci xaaji ñaari yeelam ya aji gëm yàlla moom nee na la gën ci tubayam rek mooy mu dem ba xaajale yeelam yem foofa wal baxisu lupp ba xawratun awra la walay sakal xawrati waaye déer mi mel ni awra ja nafsiha jëmi boppam ak lupp awra la taxul nag mu ñànge ne awra yi buntu suuf bi mbaa buntu sawukaay ba waaye nag góor fu mu toll war nay sàng tàmbali jumbo xam ba ci bëti woomam dara bañ caa feeñ bu dee jigéen nag mu war a sàng yaramam wépp ba mu des kanam gaag teng ya bu dee ci gis-gisu yoonu Maalik moom jigéen mën naa bañ a muur kanamam ak ay tengam te it góor sañ naa xool kanamu jigéen joo xam ne jaambur la ci moom bu fekkee ne xool ga jubluwu ca bànneex te it ragalu ca fitna bu dee xoolu bànneexu nag ba am ragal ca fitna ci bu ko xoolee nag kon du sañ a xool nga seetlu lee mu ne tuba yi aji gëm day dem ba xaajale ay yeelam rek yem ca daa wax rek tubay waaye jubluwuñ tubay dëgg-dëgg lépp lu muy sol ci xeeti yére rek
na baña gudd ba ëpp rek lañ jublu kon sopp ga rek mooy la muy sol yam ci xaajale ay yeelam muy mbubb muy tubay waaye nag mën naa weesu foofa ba ca dojar ya te baña weesu dojar ya ndax lu weesu dojar ya aljis ba da caa tëkkoo ci sawara wala ay doxulu du saña dugg arrajulu góor ga alxamaama baytu xamaam illaa bi mi sori ndare mu ànd ak tubay baytu xamaam daa xewoon ci yooyu jamono dañ daan defar ab néeg boo xam ne dañ koy tàngal ba mu tàng bu duggee ba ci biir nga yëg tàngaayu ba ñaq tëri bi gajaf bu defee ne ñu sang la ba nga set nga fay mu ne moom nag boo fi dugg faaw nga war a yoraale silip wala tubay joo xam ne mooy tax ka lay sang bañ a gis sa awra ndax li ci ëpp day am koo xam ne mooy ñëw sang la daawoo sang sa bopp kon nag dañuy bañ ka lay sang gis sa awra kon day aajowoo nga yore silip ju tal mbaa tubay ju tal joo xam ne sa awra du feeñ te itam bu dee bomb du ñëw ba laal awra yi ki muy sang déedéet wala tadxuluhu du ko dugg almar atu jigéen illa min xillatin dara ngir sabab yonente bi daan ay jigéen nag mu dem ci sangukaay yu mel noonu lu may ngànt mel ne daa ami mbërëg te mënu caa ñàkk dem ngir sangu wala wasin mbaa mu amee janaaba mbaa boog mu amee jàngoro joo xam tax ne daal mu war faa dem parce que ne noonu daal bu fekkee loolu amut jigéen moom bu mu fa dem wala yitallaa saxu du jonjoo rajulaani ñaari góor wala mara ataan du caagéenu ñaari jigéen fii li xaafin ci mbàjj waahid mu di menn dañuy aaye góor xool awray moroomum góoram wala jigéen xool awray moroomum jigéenam moo tax yonent bi doon aaye ñaari góor def yaramu neen bokk sàngoo menn mbalaan mbaa menn mbàjj wala ñaari jigéen def yaramu neen bokk sàngoo menn mbàjj mbaa menn mbalaan loolu lépp day tax seen awray jonjoo mbaa kenn kay xool awray moroom ma te loolu ëpp naa def wala taxarju du génn imraatum jigéen illa mustatiratan ndare mbir muy aji suturlu fi maa ca la nga xam ne laa budda mënta ñàkk laxaa ñeel ko min hu ca moom min shuhudi mawti abawayha ci teewe faatuk ñaari waajuram aw zi qarabatiha wala boroom ak jege ñaaleem aw nahwi zalika wala lu nuroog loolee mi maa ca la nga xam ne yu baaxu def na ko daganal laxaa ñeel ko yene jigéen balaa génn daa war a sol yére yu mat sëkk ba nga xam ne dara lu wërta feeñ ci moom rek feeñatul te fekk la koy tax a génn doon loo xamante ñàkk niki ndey muy bàyyam kenn faatu ca mu war caa teew wala am mbokkam faatu mbaa lu mel noonu niki am mbokkam di céetal ak yu demee noonu xam dagan na mu dem ca waaye daal na solo ni lislaam bëggee dara bañ a feeñ ci moom lu wërta feeñ wala taxduru du sañ a teewe min zalika ci loolee maa loo xam ne fii nekk na ca nawhu naihatin déjjeetug aji déjjeetu aw laxoon wala po min mismaarin ci tuxura aw xoodin wala bantu xalam aw sibhi wala nduroog moom minal malaahi ci fayukaay yi al mulhiyati aji foloo te nee na kat xayma fa mu am bu fekkee dañ koy def lu araam ni ki ab dëj la waaye dañ fay déjjeetu mooy ni daan def ay jigéen dajaloo di jooy ka faatu di neexatal seen baat mel ne mus muy sab di wàññi ay baax-baaxam ak yooyu loolu mooy déjjeetu loolu dafa araam foo loolu amee nag kon jigéen ji du sañ a dem ca dëj ba bu dee xew lu mel ne ceet mbaa yooyu itam am xeetu tuxura mbaa xalam mbaa yi demee noonu itam ci xeeti foyukaay yi nga xam daa aay ñu ko fay fo ba tey kon du sañ a dem ci la duf fa ndari ndënd ma fi nikaaxi ci sëy ba bu fekkee ne nag xewu ceet la bu fekkee amul jaxaso góor ak jigéen moom daañu may ñu tëgg fa am dënd moo xam ne ñu ko foor ci genn wet mooy genn wet gat lañ muuru waaye muuru ñu wet gi ci des wala moo tudd ak duuf am dënd mooy genn wet gi lañ foor genn wet gi lañ muuru waaye muuru ñu wet gi ci des daañu may ñu tëgg ko ci xewu ceetu jullit bu fekkee amul jaxaso góor ak jigéen nga xam ne jigéen rek ngay tase xëy na fa ñuy tëggee loolu ñu mayee ci tëgg am dënd ci ceet dañoo bëgg rek lu mel ne ab sëy siiw moo tax ñu ko daan mayee ci jamono waaye nag dañu nangu benn yoon jaxasoo góor ak jigéen
góor ñi dañuy féete ne jigéen ña féete ne te kenn bañ a wax bañ a def dara loo xam ne lu lislaam bañ la wala yaxloo du sañ a wet rajulun góor bi mraati jigéen lay sat bi maharamin joj du araamante min fu ci moom nee na góor suñ ko wéet ak jigéen joo xam ne araamu ko jëpp jigéen joo xam mën na koo takk rek na moytoo wéet ak moom ndax seytaane dañu daal ñetteel tàmbalee bëgg a jàppale seen diggante bañ def lu aay bu góor a jigéen daal wéet te fekk araamante amul seen diggante mooy si araamul seen diggante bu si araamee seen diggante nag moom kon mën nañoo wéet wala ba as ayut ay yaraaxaa mu gis ko li xudrin ngeen gànt min shahadatin ci seere alayha ci moom aw naxwi zalika wala lu roog loolee aw isaa xatabaha wala ndeem labat na ko mën naa xool jigéen ji nga xam ne araamu ko ci kaw ngànt mel ne mu di ko seere ci ab sëy wala mbirum àtte ci yoon mbaa yi demee noonu mbaa mbëgg koo takk soxna xam ne yoon may na ko mu xool kanam nga ak teng ya wala boog muy kuy faj bu dee góor guy faj sañ naa xool ci jigéen ja digg bam ca nar a faj te bañ a xool loo xam ne bokkul ci la